Salam alaikum mbok éleveur yi ñu ngi kër Ahmed Mbaye bergerie Serigne Cheikh Tidiane si Al Makhdou Serigne Cheikh Tidiane nak ku ci japp bié bo nga japp ci ba faaw ndax kenn du ko wor ñu ni Cheikh Tidiane ko yor kurusum delu wor ko fo mëna jëm ak tuya ba jo mëna def dotul tax ñu faalé la kon ku and ak Serigne Cheikh faaw dañ lay faalé ñi nuyu Ahmed Mbaye bu baax sama gox nak di keur massar xewle mu dekk keur massar xelu organisateur bi di jagn modou dem ci Ahmed Mbaye mu jox ko ban catégorie agno ku bëgg xar nak defena ni ñi jox la agno ndax agno fa la xar di tambalé rafété kon Ahmed Mbaye ñu ngi ni bergerem gis nga xar yaangi fi machallah ñu lay nuyu di la dalal jamm waaw sangomar ma ngi lay fay di la nuyu bu baax di nuyu sama soppé bi di jaaj modou ak caméra manam machallah di am contentement bu baax wa ci dimanche bi ci suba gi machallah ngeen ñew sama bergerie wa ma leen nuyu bu baax nak wa machallah di am contentement baraka keur massar xewle sama gox jaaj modou en tant que ami éleveur mom sa xaritu éleveur yépp la mais nak dafa bëgg goxam tan sama gox bolé la ci no dundé lolu en tant que massarien waaw xam nga li mara mbay di waxé waaw néna dëkk bo fa dëkké ta jarriño fa dor défo fa dara bo fa joggé do fa wañu dara waaw jañ modou ku bëgg goxam la machallah ma ngi fatalé ko foar keur massar bu lé passé mëni ma amad lu mu metti metti bu sa dëkk xewlé na nga génn ndax sa dëkk bu xewlé bu la fa kenn jitu machallah lolu nak dess sama bop bi pa mu xewlé wat machallah dali may parrainé mu reuy ci man lolou wa ma ci sante yalla nak bu baakha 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 baax wa di ñaan bisé bi réussir wa machallah agneau mi ñu la jox nak agneau wa no man dama bëgg agneau yow ya ko wax légui wa xar fa lay tambalé rafet man agneau la gëna bëgg machallah top ci espoir top ci mal mais agneau mu dama ko bëgg mo tax bima ko jañ parrainé sama xol bi dafa sédd guuy machallah di ñaan nak ñu fekk ko jamm machallah di wax nak bép éleveur bu yegli na nga ñew tew inshallah indi ay agneau yu doy war inshallah ñu toj foar bi ragal agneau bi ko gagne nga jënd ko ndax bëgg xar de agneau bi mo tat dañ ko présenter bon mais gis nañu fi ben agneau sa agneau bi fan la bok wa agneau bi nak ma ngi nuy walé au passage Issa Roy Atir mom momoko jaay agneau bi nak fim bok dafa ris du ñak nasi indi touti parce que ku ne xam na ni nason moy doomu boy serel bu doy war bobu domum bu jigen lañ jël da di koy jox taysir taysir nek domu adu machallah baghdad judd da nga xamni ben xar upp ko torofé wala ñu jëlat baghdad da di koy tek ci ben sédustation bu doy war bu nekkon ci yusu agne machallah mu jaan ko isa roi atir judd roi atir xam ngeen ko premier deuxième édition sep mo jëlon première ci espoir yi wala ñu jëndon tamit ben femelle bu yéme keur badu mbaling machallah ben situ tiandela bu doy war bu lal salum bu am bind ñu tek ko ci roi atir ama judd wala ñu jël ama da di koy tek ci cheikhou yaayu montel khadija xar mu am bind machallah ko bi da di judd ko bi mo jur sama journal bi waaw papam nak wa moy papam ko bi mais yaayam dañu jël ben doomu xwan xwan doomu boy nar la yaayam nek doomu jeen mo galaxy bu ñeugatu dañu bokk nday ak bay doomu xwan bu jigen lañ jël jox ko ben doomu machallah may sa wad bo xamni amadou mbodj moy yaayam wa mo non dañu jël ben doomu xwan bu jigen tek ko ci ben doomu may sa wad doomu may sa wad bo xamni yaaj doomu amadou mbodj ni femelle daali genn machallah femelle bobu lañ jël daali koy jox kobi kobi mi nga xamni yaayam ak yaayu montel ay cheikh lan jeune mal bi daali jubbu gane amadou mbodj xel yep dem ci oudé diagne le roi de thiès wa machallah jeune mal tamit mo nek nonou wa tuddu roi maktoum wa roi maktoum la ko tuddé machallah ndax ku nek xam nañ sama lepp serigne cheikh diass al maktoum wa motax jeexital bi rek mo andi roi maktoum dal di koy tuddé di félicité diagne modou nak parce que serigne cheikh diass al maktoum wa dama deg ci waxtanam bu yag mo ni mous bi mi jugge kaw asaman di wacc neena ku nek ak ni ko addo wa neena ñi xel lañ ko addo neena ñi jëf lañ ko addo ñi kaddu lañ ko addo mi ñi ko addo xel neena bu la xalaatele rek nga daanu
mais néna ñiko addo jëf bu la jëfulé rek nga daanu mais néna na ñiko addo kaddu néna bu ñu waxé rek nga daanu suñu doyen bi di jaagne modou nak yalla def ko jaglél suñu borom may ko ñett yépp jaagne bu la xalatalé nga ni xalat rek la mën ma sha Allah duma ko jattu ak sama soppé la jaagne bu la waxalé nga ni wax rek la mën mais jaagne bu la jëfulé nga ni jëf rek la mën ta man duma jay kenn ndax sama dépense kër ma koy joxel sama bop ma sha Allah mais jaagne xol bu set la yor grand xol bu set la jaagne xol bu set la yor man xam ak ban bis la ni jaagne dina lak ñu bari amna bëreb bu ñu dajé jaagne musuma ko defal dara man nuyu ko mu tour ay xewul ñaanal ma ñaan yo xam man neena ñaan yoyu nonu fuma mënti tollu ci élevage ñaanu ñaan ñaanu jaagne modou yoyu bokku na ci parce que koro dama ko nuyu mu tour xewul nima amet yalla bu la kenn mën ci élevage nima xamul tax ma lay ñaanal maniko dedet munima da nga meuna jox ni ciirum da nga meuna yene sa mbokum julit teranga wa te serigne cheikh diane al maktoum neena yene sa mbokum julit yiw wala teranga neena doyna jaamu yalla wa tabarakallah ma mbatal wa me jaagne modou nga tan bolé ci ahmed mbay pourquoi wa ahmed mbay mi nak dafa dekk ci gox bi di dundal gox bi lutax man di dundal gox bi matar ba nga ñëwé ci bergerie bi tay aladi da nga impressioné wa yaakaaro ni mata ahmed mi yornu lu melni wa lolou moy nit mana bo gis du mom kon li modestie la kilifa la xolal tay géré lu melni mom lu melni yombul ba par neub sa bop di fessel nit ñi moy wone dafa dëkk ci gox bi di dundal gox bi légui nak sama gox ma taxawal ko parrainé ko kon mo lay wone ku ñu dundal gox bi la parrainé mbirum gox bi la kon képp ku dëkk ci gox bi wajalal foire mag bobu nga xamanteni ñu ngi koy défé fi ci rond-point bu mag bi du 28 octobre au 3 novembre 2024 bi inshallah rabbi parrain bi nak ñuy parrainé catégorie agneau yalla dogal bo ñëw ci bergerie bi yépp ben agneau nga fi fekk kon azar amul agneau bi nga xamanteni jinnu nako ci isaax borom xol bu rafet bobu te man gëm naan dina gungé Ahmed Mbaye exposé dend ak mom ndax doomu ndayam la xat bi mu jinde yalla nek xar bo xam day jariñ gox bi jariñ senegal yalla nako yalla nafal ciat parce que fim bokh du tiaxan de lim ni fi ay xar yo xamanteni dañu bank sen empreinte élevage la tay ci du pablo ado doomu ay chaque boy sereen nga ñew ci nations unies meilleur mal record man lcs 158 nek doomu xadi djouf ak boy sereen xadi djouf nek doomu ñaan kon mo lay woni tay xar bi xar la bo xam daanon kulli fatrin la bu tuddé roi arthur nek xar bo xamanteni le président aboukane moko jinn keur isaax mu daano bergerie du galoya nga xamanteni président aboukane du jinn n'importe quel mal doomu baghdad le mal le plus titré mo lay woni tay xar bi nga xamanteni tay jini moy roi martoum xala tour bi sa xarit moko tuddé yaa tay bima jëndé xam ni posé ko ni xalatal le ma luma koy tuddé mu ni may da nga bëgg serigne cheikh tidiane ci ma wo yaa an ni ma tuddé ko roi martoum ma wo serigne cheikh ibnu maudasi maudasi ibnu alhaji abdou ma sha Allah serigne cheikh ni ma amé tour bobu dé dina bax ma sha Allah wa motax dal ad azar amul dal azar amul lolou mo ñu fi indi won ñi leen di jaajeufal di leen wax ni bisu Ahmed Mbaye la bisu keur massal ne ko ñepp wajal ni ñepp accompagner Ahmed Mbaye képp ku dëkk gox bi teelal jël box bala ñuy limiter box ki ndax foire bu yam lañ ko bëgg def foire bu neex lañ ko bëgg def wayé Ahmed ku nara jël parrain ku nara jël catégorie agneau bi sa xol dina sedd lolou man gëm nako man inshallah lolou mom deug la ndax ñun suñu lepp élevage la élevage amul luñ ci mënul deug la wa suñu temps yépp élevage la may wax nak songomar ma nga ñaan bép éleveur képp ku mëna jël box mo xam ñaari box la ba ñetti box nang ko def ta boko défé inshallah rabbi do ko recc ndax jaagne élevage da ko wara délo parce que élevage wallahi alazim dama ko koy wax chaque jour ta defena tan degg na ta fa bay fal diko waxat maniko jagn borom bax yep bok xalat borom xam xam yep bok xalat jagn bis bu genne won loxom ci élevage dina am kam bu nu mën ta sagat kon liñ ko mëna dole wat jukkal ci élevage moy bi xewle ñepp ñew wu ci ko ta man gëm na ni bu éleveur ñewul jinné dinañ indi seen xar wa inshallah rabbi ma sha Allah talibé cheikh bu waxé lolu ku ko wéddi bo moytul bu bisba di nga gis lu ni mel kon bok nako ñepp wajal sama gox keur massar jaagne modou ak élevage keur massar ak élevage sénégal yépp